Evans vous présente le 14 janvier, fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñakk Jariñu Caatu Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Evans, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junouroula, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile Jador, Global Textile, Kër Arab Business. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax di leen nuyu saa su ne fi ñu leen daan nuyoo di leen toppal lépp lu nga xam te ni rek mooy làmb ak actualité tey nag maa ngi fi nga xam te mooy biir Géejawaay ginnaaw démb jël nañ ki nga xam ne mooy Jackson jël tamit ki nga xam ne mooy Sokh ku ci nekk dégg nga ñoom ñaar kàddu yi nga xam te wax na ko ñoom nañ nag tey jël monument Géejawaay mooy Lirou Diane ndax am na lu mu bëgg a leeral ci li nga xam te ne bi Sokh wax na ko ci digganteem ak Jackson ak naka la taxawoo Jackson ba am entambe combat ba am ci ndam dañ koy nuyu nag Lamine bàyyi ko mu nuyu ñu suivre su ko defee ñëw ci waxtaan bi Lirou maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar monument Géejawaay. jërëjëf Serigne Touba jaaram maam Cheikh Rahma Fall Thier maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu ñoom Lamine ñu fekk ñu fii ma fekk leen fii tubaarkàlla macha allah ci kër Jackson di kontaan ci yéen ci taxawaay bi di kontaan ci population Géejawaay ndax gis nañ taxawaay bi démb tubaarkàlla macha allah xale yëpp génn nañ. te démb mën nañu wax ni Géejawaay xewle te wane nañ ko démb amoon nañ ci presque 4 combats waaw Boy Notaire bëre na Baye Ma Ndiaye bëre am ndam Caat bu Waalo bëre ñu koy encouragé xam ne champion la ndaanaan la lamb moo tëddee noonu man combat bi musuma kaa d'accord barki Serigne Saliou Mbacké musuma kaa d'accord. tax loolu. non daf ma neexul ndax kee kañ la gëj a bëri 10 ans bëriwul Caat nekk xale bu ndaw nekk ci yoon. voilà nekk ci Caat nekk ci yoon. di bëre comprendre nga. nekk ci yoon nekk ci ay dynamique nekk xale bu tuuti ku toog 10 ans bëriwul nga jox ko mu metti ma lool waaye nii la ko yàlla dogalee. koy jël waxtaanu si ak yow. non wax na ma ko. barki Seex billaahi wallaahi taala bañ naa bëgguma woon combat bi Caat mënoon naa am feneen mënoon naa jaar feneen ndax champion la non lamb ji amul lu nooy leen rek Valdo champion la ndaanaan la waaye dafa gëj a bëre comprendre nga dafa gëj a bëre léegi gëj a bëre boobu mu gëj a bëre Caat nekk ci yoon nekk xale nekk ci dynamique victoire comprendre nga Valdo gëj a bëre comprendre nga ñu jox ko man loolu daf ma neexul metti na ma daf maa metti man voilà waaye nag non wees na mu soke waaye noonu la yàlla dogale li mu war a def na ko làmb la na dem liggéey war xale bu ndaw la tollagul fu muy ñàkk non Caat du yaafuus du yambar Caat kenn du ne ko demal entraîner kenn du ko jiitu sa école ba comprendre nga lii nag la yàlla dogal ndax xale la moroomam boo ko jox tamit mu koy moytu ñu koy moytu fii bari na c'est que nag nii la ko yàlla tuddee li mu war a def na ko wanewul yaafuus wanewul yambar comprendre nga ñoo ngi koy ñaanal yàlla may ko benn combat léegi yàlla may ko ci ndam voilà. am na solo ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy Jackson. daan Sadji gi birima bi ci benn baat. saa bu waxee. balaa waxati muy déwén. waaw ku koy birima. mu jóge ci combat digganteem ak Ñakk Jariñu. coow li bari woon trop. mu daan ko avec la manière. yàgg naa daan avec la manière. waaw. ñu jékki-jékki gis mu jël Sokh. ñi ne xanaa Jackson day xaru wala amul ay mbokk. musta xaru. daa nekk xale rek. xale bu tuuti te day liggéey. gëm boppam. wóolu boppam. Jackson kun ko mënta boole man dama tëddee damay nelaw ba yaandoor. déedéet. damaa xam la nekk ca moom qualité ya laa xam. damaa xam ay qualité am. te du sumee ko nga ne ay cam. déedéet. du sumee ko nga ne ay cam. day liggéey. démb làmb ji ku ne gis na ni mu demee. Jackson dafa daan. xam nga tey benn affaire laa lay xamal ci làmb. VAR am na. sa yoon nekku ci. non xam nga benn affaire moo am. man damay liggéey. waaw dama lay wax man damay liggéey damay entraîner. xale yi lu nu wàq damay suul. man tooguma 15 ans bëriwuma. tooguma 10 ans bëriwuma. lu ma wàq lu nu wàq damay suul. champion yi genre ñoom Jackson yi. ndax xale yi entraîner rek la ñuy def. nan wax ci combat bi ba noppi nga doog a wax ci état bi. waaw léegi jël na combat. waaw
ñu ne tey mu dee mu préparé combat bi ñu gis démb lu xew arène nationale digganteem ak Sokh ni mu bëre ak ki nga xam te mooy Jackson noo gisee combat bi li ci xew début à la fin. waa ni ma ci gisee lamb ji Sokh champion la ndaanaan la def na fi lu ne bëre naag ku ne Jackson su ko daanee da ko war a daan rakkam la moom da doon daan ay nit xañ na nag fi mu jógee moo tax combat bi demee nii te gis na ni ko waa Pikine ëmbee démb baabooy gis naa ko di ko tooñ ne ko dama lay daan yaa ko indi waaye dama lay daan mu ne ma dama lay daan ma ne ko dama lay daan mu ne ma dama waaw mu ne ma naa la daan ma ne ko dama lay daan mu ne ma naa la daan mu ne ma barki sëñ Modou Habib dama lay daan ma ne ko bismillah barki sëriñ Fallou Mbacke dama lay daan maa ko daan léegi da dafa waroon woo félicité ma def fair play champion bi tamit Jackson kii Sokh tamit def fair play champion la ndaanaan la ndax tey VAR dafa am ci làmb ji xam nga dafa wax benn mot boo xam dafa maa metti ñëpp di ma woo di ma ko wax ne Sokh nee na dafa toog ci plateau bi Jackson ne ko félicitation ma ne yow yaa ko jël ba pare nee na ma ne Sokh ma ne Jackson bul wax loolu c'est pas vrai amul dafa juum barki Cheikh Ahmadou Bamba amul booy bu mu ñàkk ba pare bëgg a ñànki mais léegi yow dama bëgg tey nga ñëw ma ci biir combat bi may ma tuuti bala wax ci combat loolu moo wax laay wax tuumaal boobu moo wax laay yow même suñu la daanee arbitre jox la victoire waaye nan ngay toogee naan diw daan nan ma far yàlla def na nga daan VAR am VAR am arbitre dem xool VAR jox ko victoire jox Jackson victoire ba pare nga tourné daal di wax ne moom da koo félicité kon ma rey ko de Jackson su defee loolu ma barki Sëriñ Bamba Mbakke dama koy rey Jackson dafa dof ci kaw plateau bi ni ko mbër nangu barki Cheikh Ahmadou Bamba amul maa ngi ci plateau ma ñàkk suma ndey billaahi wallaahi wa taalaahi amul c'est pas vrai booy bu mu ñàkk ba pare di ñànkee sama booy la jantal booy la booy bu yaru la booy bu ma jox cër la man ma jox ko cër ndax xam ne booy bu yaru la vraiment bu mu ñàkk ba pare di ñànki bu mu ñànk di ñànki Père Bekaay Mbaye ma nga fa toog booy bi gudd sikkim ma nga fa woon toog kii Fadam ma nga fa woon toog est-ce que xam nga li ma la wax Fadam ma nga fa woon toog fekkee tey ñoom booy bi dafa def loolu foofu noonu ñoom xam nañ ci dara kon dama koy rey barki Serigne Fallou Mbacké amul billahi wallahi wa taalahi amul loolu amul yow nan la ñuy daanee ñu jox ñu suñu victoire ñu jox ñu suñu victoire ba pare ñuy feete suñu victoire di servir suñu victoire mu taxaw naan booy bi dana ko félicitation ne ko booy bi dana ko félicitation man ma ne ko bul wax lool amul c'est pas vrai dafa juum bu mu waxatu lu mel noonu. léegi dañu pare comme c'est honte dañu pare jële bi loolu mu wax noonu. dañu pare jële bi bëri litis maanaam bëri ay détails. daan naag daan amu fa. nitu làmb ñëw fa ku taxaw ne Sokh dafa daanu naa fekk nga. Sokh dafa daan naa fekk nga. ku taxaw ne Sokh dafa daan naa fekk nga. ñi ak làmb ñi seet làmb ñëpp ñi xam làmb yëpp Sokh yëpp neen xam nañ Jackson moo daan. waaw xañ na ci làmb ci urgence yi seen yaram mën na tàng ñu daal taxaw ne ñoom ñoo daan waaye suñu demee xoolaat image yi ñu ralentir image yi den xam ni Jackson daan na Sokh jël bu leer nañ xam nga nag xale bi nag tubaarikàlla macha allah laf cet dafa moom yaramam ay siditam bàyyiwul ba déedéet ay siditam bàyyiwul xam nga li mu def démb su doon koo xam ne ay siditam dafa bàyyi wala mu nekk ci àll bi di taxawaalu du mën loolu moom ay siditam bàyyiwul ay siditam fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa xale bu tuuti la day namp ba léegi barki Sëriñ Bamba xale la Jackson xale la mooy birima bi ci benn baat su waxee ren balaa waxati muy déwén waaw tubaarikàlla macha allah yàlla na ko yàlla lafal cat gis nga image boobu démb Bantamba TV ñoom ñoo ko doon jël soo duggee ci YouTube bi di nga ko gis fekkee tey di nga xool foofu image yooyu tey nga xawul fan la ko booy bi waxee félicitation génne leen image yi ñoo ngi xool affaire yaa ngi fi de image yaa ngi fi nan génne loolu waaw nan ko génne ñu xool ba xam Jackson dana ko félicitation waaye kon Jackson ñu rey ko de. Sokh nee na moo daan mais du def recours day toog xaar CNG woo ko jox ko ndamam. na xaar ba xam dina dégg na xaar waaw du neen day xaar CNG na ko xaar Sokh nan teel a de booy bii barki sëñ Bamba Mbàkke booy bi dafa yeewu de tekkatu xel la booy bi non tekkatu xel la nant dëgg mooy dégg nga li ma wax du def recours day xaar CNG waaye na xaar ba xam dina gis CNG. ndax daa jàpp ni moo daan. non champion la ndaanaan la yàlla na amat benn combat. léegi vraiment yaakaaru làmb la champion la booy bu yaru la su ñëwee ci làmb dina neexal ngir yàlla rasulullah nag félicité Jackson
xam ne Jackson daan na ko mu làmb ji jeex yàlla may ko benn combat pour waa Géejawaay mu am fa ndam c'est tout waaw c'est tout non dafa bokk ci làmb bi muy bëreeg Marley mu naan bàyyi na bëri dama ne ko bul bàyyi di yaakaaru làmb nga bul bàyyi yaakaaru làmb nga comprendre nga waaye lii xañ na wax na dëgg c'est normal il faut mu defee nii tamit ndax combat bi xañ na dafa métti te dégg naa dafa làqatoon ba pare te combat bi dafa ngembu non dafa am ñaan dafa ngembu tubaarikàlla kaar sagatu gémmiñ bul ñu catu dimbali ñu kaar bul ñu catu tubaarikàlla masalla kii mooy birima bi ci benn baat borom ñetti dëkk yi borom waalo mbooj borom géejaway borom buun waaw mooy birima double nationalité birima bi ci benn baat yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla ñi ci kaw nan ko may sens léegi ginnaaw am na ndam ñi ci kaw nan ko may sens ñi ci kaw franc waaw at Bombardier day may sens waaw liiru doog fa dugal de yow Bombardier day may sens Bombardier day may sens dafa baax champion la mën na ko may sens si batan bo kan mooy si baal jàmm nga am si batan na ko may sens lu tax lu mu ciy ragal lan la ciy ragal kii xale la day nampal ay sidditam bàyyiwul waaye ay xale la ay sidditam bàyyiwul na ko may sens Bombardier mën na ko may sens ku baax la franc gars yi ñu wax diggante ak Mbaye Gouy Gui fan yi passé nag jooyloon na waa Guédiawaye Marley waa léegi ay ci luur xam nga benn affaire laa lay xamal ñoom ñaar combat la mook Mbaye Gouy Gui waaw combat la combat la ndax mu bëre Mbaye Gouy Gui moo la gën a mu bëre roi des arènes d'accord naa waaye xam nga benn affaire moo am Mbaye combat bi passé bu bëre Marley mu metti ma lool combat bi am lu ma metti waaw nëbb ma ko làqu ma ko xam nga ku ne xam ne jéey sama diggante ak moom sama lépp la comprendre nga jéey suma lépp la te moom dafa yor Mbaye Gouy Gui ba combat bi pa sax am na noonu nu mu demee waaye moom xam na ne sport la su jeexee jeex na te xam na suma waaye la te comprendre nga waaye man su ma sañoon sax combat boobu du am moom Mbaye Gouy Gui su ma sa non xamal tax sport la waaye am na ñoo xam ne xañ ne mën nañu ko bañ a jëlee sport waaye combat bu neex la combat bu ma ñor la bu ma intéressé la waaw. kon tey bu la Jackson ni la woon père sama combat ak Mbaye Gouy Gui ñu koy taxawal ma jël wala loo koy wax. non dama naan ko jëlal suñ ko doxee dañ ay xale la ñuy liggéey. non c'est pas vrai. te Mbaye Gouy Gui sax daa mel ni sax daa uti doole de. waaw voyagé na dem na France ma nga France waaw wuti na doole bisimilah rahmaani rahim. yàlla baax na waaye daal man su ma sañoon combat boobu du am. waaye su fi sësee nag mu am. waaw ndax daan bi jël bi mu daan maar la daf maa metti waaw. da nga bëgg mu fajal la ko. waaw mën na ci Mbaye Gouy Gui dara. kan kuy wax Bombardier maa ngay wax franc da ngaa faale Mbaye Gouy Gui kuy wax Bombardier maa ngay wax franc da ngaa faale Mbaye Gouy Gui Mbaye Gouy Gui mooy kan ah xam nga combat bu déggoo li ma la wax su ma seyoon du am ndax jéey sama diggante ak moom. mais ginnaaw digganteem ak Marley am na. waaw non d'accord déggoo li ma la wax suñ combat bi ñëwee su taxawee mu jël ko moow loolu ngay wax amul ma dara lu ma koy alerter kii de doful Mbaye doful xam na kuy Jackson dan naan ko jàkk waaye te kenn du ko piis soo paree ñëwal du dem nga France soo di nga doole ñëwal xam nga combat bi dama ci rus léeg-léeg sama jarbaat Abdou Sène comprendre nga ndax combat bi passé après dafa maa defal te xam nga rek lamb dafa garaaw sport la waaye sport boo xam ne ni lu ne xañ na ci te jaru ko xaalis neex loolu jaru ko temps bu gàtt la ba pare jaru ko ndax bëgguma loo xam ne ay réeroo di am Abdou Sène suma jarbaat la gis naa ni mu mel ak Mbaye Gouy Gui combat bi gis na ni mu demee woon comprendre nga jéey suma xarit la suma lépp la comprendre nga waaw comprendre nga man de su ma sañoon combat bi du am waaye nag su sësee su ñëwee suñ ko joxee mu jël franc laa gën a soxla nag waaw wala Bombardier an Moussa Ndoye waaw loolu Lamine du ma ci commenter mais liiru li may laajte mooy Jackson kenn mënu koo bañ dafa prouvé xale la dafa prouvé yow xam nga dafa prouvé barke Serigne Bamba Mbacke Jackson dafa prouvé non dafa prouvé yow xam nga dafa prouvé waxal waaw dafa prouvé ñaata 16 combats Mirago da ngay door 16 combats 14 victoires 2 défaites te 2 défaites ba muy doog a door la boobu xamagul dara waaye bu mu demee ba xam tubaarikàlla massa ñi fi tee rek la daan nag xoolal Pam Ndoye champion boobu ba mu dajeeg moom xoolal sang ay champion rek la daan kenn xàllalu ko yoon kenn xàllalu ko yoon bul laal
kenn xàllalu ko yoon mu génn ci yàlla na ko yàlla la fa cat te mu jikko bëgg naa mag ñi daal dañ ko ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi